bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi ki leen koy defal di seen mbokk Abdoul Ahad Diop sëriñ daara mbokk yi tey la àllarba tombeek fukki fan ak benn ci weeru rakki gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tubaab ci mois de novembre atum 2021 mbokki tey de àllarba fukki fan ak benn dajewut ak lim bu fat bis bi kon rafet na lépp rafet na ci bisub àllarba bi liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci sangu mbaa ku ci watu kon àllarba des na ci wattandiku yooyu incha allah liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci tàmbale dara mbaa ku ci daloo mbaa ku ci sanc leneen lu ci waay bëgg a def daal lu dul watu ak tàggoo tukki ak sangu mën na ko cee def incha allah bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeeg alxames war a tombeeg fukki fan ak ñaar ci weeru rakki gàmmu mbokki suba de alxames fukki fan ak ñaar daje wut ak lim bu fat bis bi tam rafet na kon suba ci fukki fan yeeg ñaar lépp rafet na ci lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi mbokk yi li ñuy waxtaane tey ci yóbbalu bis bi mooy liy faj tension mbokk yi xam ngeen ni sonal na nit ñi lool waaye xam naa balaa nu ñëw ci saafara si ki nga xam ne dafa amee tension ñu wax ko yi tension di bañ mu moytu ko mbokk yi tension lu garaaw la lu mata moytu la ki amee tension moo xam buy yéeg moo xam buy wàcc rawatina bii yéeg dañ koy wax ne na nga moytu dox aw naaj yu tàng jër na nga ko moytu ndax aw naaj du garab waaye na nga moytu itam xoromus guddi na nga moytu itam lu niin lu bari ak diw moo xam guddi moo xam bëccëg waaye ki am tension itam na nga moytu ndawal gu duuf rawatina guddi na nga moytu ab coono bu bari na nga moytu itam bég bu ëpp waaw am mbégte mu ëpp waaye na nga moytu itam naqar wu ëpp loolu baaxul ci ki am tension naqar wu ëpp baaxul ci ki am tension kon ki am tension yii ñu wax yépp na koy moytu su ko manee day faral di xool tension fu mu toll nag soo amee ay fan na nga dem ci docteur yi ñu seetal la tension fan la toll waaye itam ki am tension del faral di naan ndox lu baree bare del faral di naan ndox soo maree ak soo marut waaye del faral di jóg di yëngutu itam bañ toog benn barab rek del yëngutu moo xam da ngay dox ba ñaq moo xam da ngay waaxu ba ñaq moo xam da ngay daw ba ñaq moo xam da ngay yëkkati lu diis moo xam noo mën a def daal ba yëngal yaram wi ba xorom si génn def ko kon ki am tension ak ki am jabet nañuy faral di yëngutu waaw nañuy faral di yëngutu di dox ba ñaq tey faral di seet seen yaram fu ñu toll nag ci kër docteur incha allah kon ki am tension daal yi ñu ko wax su ko mënee moytu mooy li gën incha allahu rabbi waaw su ko mënee moom itam ki am tension nay teel a reer waaw bu jullee timis rek na reer waaw bu fekkee day reer loo xam ne dafa am xorom na koy teel a def waaw balaa ñoo julli timis rek wala buñ jullee timis rek mu reer incha allah loolu moo ci gën te moytu loo xam ne dafa am diw ak xorom kon mbokk yi ñëw ci li nga xam ni mooy faj tension ki am tension bi nga xam ne day yéeg kooku dañ koy wax ni da ngay wutu xasum saab-saab xas mi ak xasum béer bu nekk nga am ci ñaar nga xooj ko ci liitaru ndox jëlul baxal xoojal rek ba mu saf nga segg ko ba mu set di ko naan kaasu ndékkaay suba ak ngoon ak bëccëg ñetti waxtu nga koy naan waaye ba tey itam bu fekkee tension boo xam ne day metti bopp nag da ngay utu bisaab bu xong baxal ko ba mu ñor nga suukar ko naan ci ab kaasu ndékkaay boo ko defee nag bul toog da ngay dox ab diir waaw ndox ba ñaq boo ko defee incha allah boo ñëwee
mettitu bopp bi incha allahu rabbi dana tane. waaye ba tey sexaw itam dara gënu ko ci tension. waaw sexaw ki am tension moom tam nay faral di jëfandikoo sexaw. waaw kaas suba kaas ngoon mën na cee boole meew bu ko neexee incha allah. ba tey itam ki am tension lii baax na ci xobi béer ak jinjeer. xobi béer nga wut ci am ngëpp ak ñaari doomi jinjeer nga boole leen togg ba mu ñor moom tam di ko naan kaas suba kaas ngoon loolu itam mu mel ni dana wàcc tension incha allah. mbokk yi kon loolu la ñu indi woon ci seen yóbbalu bis bi ñu taxaw foofu ba beneen yoon. di fàttaliwaat mbokk yi faral di laaj suñu numéro bu dee suñu numéro orange mooy 77 244 75 67 Tigo bi mooy 76 648 32 64 kon ñaari numéro yi mbokk yi mooy suñuy numéro ku ni ci woo incha allahu rabbi da nga nu jot. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.